أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki téléspectateur mbokki soppe ak xarit yu siiwal.net noo ngi leen di nuyu di leen siyaare baax di amaan mbégte di dellusiwaat ci naafile weeru koor gi nga xam ne baaxoon nañu ko ànd ak yéen ñu mel ne ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi nga xamee ne mooy fukki fan yi nga xam ne ci lañu góoral te ci la laylatul xadar nekk ñaan suñu borom mu defañ tawfiq bañ daje ci ak ngëneel yi ak tuyaaba yi waaye nekk ci fan yi nga xam ne mooy yu mujj yi di ñaar fukkeel bi guddi ñaar fukkeel ak juróom-ñeent jëmul mën nañoo woor ci guddi ci bisum ñaar fukki ak ñeent mën nañoo mën a faneer lu ci mën di am ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangu ñu mboolem suñu jaamu yàlla yi nga xamee ne doon nañ ko ci taxaw suñu kem dalaay kàttan te may ñu fekk ko ay at yu bëri ba tey naafile gi nga xam ne mooy guddi ñaar fukki ak juróom-ñeent sëriñ bi mi ngi wax ne képp koo xamee ne julli na ci la mu julli woon ca guddi gu njëkk ga julli na ci la mu julli woon ca guddi gu njëkk te mooy guddi gu njëkk daa waxoon ne mu julli ci fukki raaka bu ñu nekk faatee benn yoon suratul xadri mu inna anzalnaa fii laylatil xadri suratul kaafiruun xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak suratul ixlaas xul huwallaahu ahad lu ci nekk ñaari yoon nee na képp koo xamee ne defe na ko noonu des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp insha allahu taala noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defee tawfiq bañ mën koo taxawee ci gën a rafet aw taxawin tamit nangu ñu di leen jox dig daje ba suba wala ba déwén insha allahu taala haza wa salla ala nabina muhammad wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين